Pour suivre votre chaîne Laylan TV, il faut s'abonner, activer la cloche de notification pour recevoir toutes nos nouvelles vidéos. Laylan TV au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare ñu toog ak jàmbaar muy Serigne Djily Khouma di sëtu Serigne Amdy Khady Fall nga xam ne moo jur waajuram wu jigéen di taawam muy woykat nag bu mag mu defoon ay woy yu yaatu jëme ko ci liggéey bi nga xam ne Serigne bi mi ngi koy liggéeyloo général Omar Seck Serigne Djily kon bismillah. bismillahi rahmaani rahim. ku am ciment andil nga joor. andil nga jóor ku amee fer andil nga jóor suuf ak biton nanu ko buur jébbal ko général Milé ku am ciment andil nga jóor ku amee fer andil nga jóor suuf ak biton nanu ko buur jébbal ko général Milé Cheikh Moustapha digal Omar mu soobu ni gayndeg Badar takki jàjjam ak i gobal soobu ci nan wuy ci kile Cheikh Amdy Fall mi Cheikh Rafal moo ko joxoñ kër Cheikh Rafal ni ko Omar yeesal ko daal bu kenn des nan teew file kër gaa nga Cees Madina Fall waa ju fa dem Cheikh Ibra Taal sab lamp xol wéral la daal bu kenn des ñëw leen file ku amee ceeb andi ko daal ku amee diw andi ko daal kafe ki jar andi ko daal suukar itam na ñëw file junniy dërëm ku am andil million itam ku am indil milliard itam ku am indil du xeeb du yéem jox leen kile diggante Moustapha ak Omar ak géej la góog kenn du fa mar nan sangu naan jàpp ci far laabal na xol ak kërile sëñ Cheikh Ngunda ak i rakkam na ku ne am lay mébétam ami ngërëm ak i dërëm ak bépp waay bu teew file sëñ Babacar Mbàkke Kajoor sëriñ Omar Kees de la Joor Cheikh Moustapha Touba la Joor ku am xalaat xel dal file sëñ Babacar Mbàkke Kajoor sëriñ Omar Kees de la Joor Cheikh Moustapha Touba la Joor ku am xalaat xel dal file waaw bayit bii nag dama see jublu ni sëñ Babacar Mbow may liggéey kër Cheikh Rafal ga Mbàkke Kajoor sëriñ Omar Seck général mi liggéey kër Cheikh Rafal gii si Thiès sëñ Amdy Khady mi am moom Cheikh Moustapha Fall la tudd di liggéey kansul kitaab ga Touba léegi nag ma ne nag ko am xalaat xel dal file Moustapha bu toogee di liggéeyal Cheikh Ibra di liggéeyal sëñ Touba Babacar di liggéeyal Cheikh Ibra Fall Mbàkke Kajoor Omar di liggéeyal Cheikh Ibra Fall fii si Thiès kon ku sa xel dafa xalaat sa xel war naa dem ci loolu asalaamaaleykum wa rahmatulah. Pour suivre votre chaîne Laylan TV, il faut s'abonner, activer la cloche de notification pour recevoir toutes nos nouvelles vidéos. Laylan TV au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.